noonu tam yàlla na ci yàgg ànd ak moom liggéey bi di fàttali itam ni ñu ngi doon ci màggalu Daaru Muxti àllarba bi ñu jëm bu dellu siwaatee ñu ngi leen di siyaare itam ci weeru tedd bi nga xam ne ci la nekk muy weeru baraxlu di weer woo xam ne itam weeru barkeel la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci woor lu baree bari ci weer bi doon weer woo xam ne salaatu ala nabi ci boppam ci weer wi la wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ci weer wi la ñëw ci yonent bi kon weeru Sëñ Tuubaa la ndax yaakaar naa salaatu ala nabi moom def na ci loo xam ne mosuñoo gis ko def ñi ëpp ci ñuy gëstu itam ci ay jaar-jaaram moom Cheikh Ahmadou Bamba wax nañ ne ci weer wi la gën a àdduna ñaari dat yi ñu wax ne wala ñaari weer yi nga xam ne wax nañ ne ci la gën a àdduna ñi ci gën a bari ñu ngi wax ne ci fukki fan ak juróom ci weer wi muy nisfu Saxbaan ci la gën a àdduna moom Sëñ Tuubaa am na ñoo xam ne nag wax nañ weeru Tamxarit waaye weer wi ñu ëpp ci ñoom weer wi la ñu wax ne ci la gën a àdduna moom Sëñ Tuubaa waaw di weer woo xam ne it ci la màggal Daaru Muxti nekk di màgg bis boo xam ne ñu ngi ko tàmbaloon daan ko màggal ci bis bi maam Cerno génnoon àddina di ñaar fukki fan ak ñeent def naa ci weer bi le 24 ci weeru Saabaan waaye ginnaaw bi Sëñ Fallu ne leen dañ koy def ci fukki fan ak juróom yi ndax fukki fan ak juróom yi ginnaaw bi Sëñ Tuubaa jógee ci géej gi la taseeg maam Cerno ñu gisee te Sëñ Tuubaa bàyyi woon ci loxoom liggéey bu rëy rëy muy njaboot geeg yoon wi bi mu dikkaatee it Sëñ Tuubaa bég ci moom lool ba ne ko gëw ma ne su ma fi desoon nga dem bu ma danaa ko mën a defee nii nga ko defee loolu lu réeréer kon weer la weer wu tedd weer la woo xam ne itam yàlla ci la soppil jullit ñi seen xibla ndax bu njëkk bu ñu masaan julli daawuñ jublu ci kaaba gi waaye baytul maqdis lañ daan jublu ci weer wii ci lañ yàlla yonent bi di julli mu ne ko ba ci biir julli gi alxuraan wàcc ci moom mu wëlbatiku ci biir julli gi daal di ñu ne ko jublu màkk fekk daana ko xemem ak di ko ñaan yàlla waaw yàlla soppil ko xibla bi mu wëlbatiku jublu jëm ci kaaba ga xadd naraa taqallabu wajhika fi samaa'i jooju ko yàlla di wax nga xam ne daana ko xemem ak di ko ñaan ci weer wi la ko yàlla defale woon kon muy weer wu barkeel woo xam ne it nit ñi dañ ci war a waaj jullit ñi maanaam psychologiquement ngir waajal weeru koor xam ne mi ngi ñëw doon weer woo xam ne bu dikkee nit ñi war nañoo waajal seen bopp ci xam ne koor a ngi ñëw di weer wu barkeel moom itam kon yooyu yëpp def na ko ci bàyyi xel ñu ngi tàmbali woon doon waxtaane téere bi Tasawudu Sixaar doon jàngale gëm yàlla ak nit ki bu gëmee yàlla ba pare mu jëfe ndigal di bàyyi tere te mooy def li yàlla digle bàyyi lim tere bu fekkente ne ngëm gi dëgg la ndax bu ngëm gi dee dëgg te ngëm gi yàlla daf cee gàcc ne bu dee dëgg defal ma lii ma la wax bàyyi lii ma la tere kon def ay ndigalam bàyyi ay tere mooy lislaam waaye nag bu def ndigal ak bàyyi tere amee nan la ñuy fexe ba xam ne nit ki loolu mu def daf ko def te yàlla tax loolu itam mooy tasawuf loolu mooy al ihsaan loolu mooy li nga xam ne moo fi indi sëriñ si ngir ñu bëgg ñuy tarbiye nit ñi ba nit ñi li ñuy def ñu di ko def te yàlla tax te bañ koo def ndax àddina wala ku leen gis ndax bu dul loolu du am benn njariñ waaw nit lépp lu mu def ci lislaam bu yéenewul du am njariñ bu dëppoowut ak sunna ak alxuraan du am njariñ bu ko defee te yàlla taxul tam du am benn njariñ coono lay doon boo xamante ne nii habba an mansuura ni ko alxuraan waxee rek boo demee ëllëg li nga jëfoon lépp bu loolu amul dañ koy jëri mu doon poussière boo xam ne day naaw amul benn njariñ kon nit ki jàng diineem ba xam fan la war a teg tànkam dafa baax waaye tàmbalee ko nag ci gëm yàlla mooy lan waxoon nañ ci sunu bind bu mujj bi wax ne
nit jullit bu nekk war ngaa laaj sa bopp buñ ne la woon tey ndax gëm nga yàlla nga ne waaw. maa ngi dem kër nga dafa am ok waaw kon yàlla def jàmm xew ba. jàmm xewal sama gars yi. incha allah. waaw jullit bu nekk war na buñ ko ne ndax gëm nga yàlla nga ne waaw ñu laaj la buñ la doon wax gëm yàlla mooy lan nga ne gëm yàlla mooy nangam ak nangam ak nangam ak nangam loolu jullit bu ne danga ko war a xam boobu ñu la ko laajee nga tontu waaw maanaam doyul rek ne gëm naa yàlla yàlla am na gëm naa ko lool waaye dafa am yeneen yu ñu ci boole yoo xam ne moo ëmb yooyu ñu waxoon ko fii keroog ne nit ki bu ne gëm na yàlla sarti gëm yi ñu war a gëm ci yàlla juróom benn la ñu moog ne nit ki ngëm am na ngëm ci làmmiñam ci li mu wax théorie ndax nit ba na ko wax ba noppi te fekk nekkul ci xolam waaye kon bi ci jiitu mooy gëm ne yàlla ci boppam lu am la ndax dafa am ñu koy werante ne am na am ñoo xam ne dañoo gëm ne amul kon nit ki li mu war a njëkk a def mooy xam ne yàlla am na ba noppi du ay caaxaan nit ki gis ko ak mu ñàkk koo gis war naa xam ne yàlla am na lépp lu nit di gis wala mu di ko dégg wala mu di ko yëg na xam ne mbindeefum yàlla la waaw lu dul yàlla rek yàllaa ko bind ak lu mu réy réy ak lu mu baax baax ak lu mu kawe kawe ak lu mu ñàkk solo ci bëti nit ñi lu dul yàlla rek mbindeefum yàlla yàlla dong nga am ak mbindeefum leneen amul kon gëm ne yàlla am na lu war ci ab jullit la mu xam ko boobu moo ci jikk bi ko ñaareel mu gëm ne yàlla am na lu ñuy wax ay malaayika mu xam ne malaayika itam lu am la loolu dafa bokk ci li ñu war a gëm yàlla am na mooy buur te lu dul moom lu ne mbindeefam nga xam ne itam am na ay mbindeefam yu tudd ay malaayika yoo xamante ne yàlla ci leer la leen binde duñu lekk duñu naan duñ góor duñ jigéen kenn xamul seen lim ko dul suñu borom sàbbal yàlla mooy seen lekk mooy seen naan sàbbal yàlla ak màggal yàlla moom mooy seen lekk mooy seen naan boo xoolee nag ne xam ne ñoom lekkuñu naanuñu moo lay wan ne kon li doomu aadama soxla ci dem toilette ñoom soxla wuñ ko ndax lekkuñu dara ba muy rees ci leer lañ leen bind mënuñoo mooy yàlla duñ lekk duñ naan ndax seen lekk ak seen naan mooy màggal yàlla ak sàbbal yàlla kon soxla wuñ toilette ni ko doomu aadama soxlaa mbaa bàyyi ma soxlaa ko noonu xam ne malaayka yooyu dañoo nekk ci service suñ borom suñ borom mënoon naa bind lépp ba noppi te du soxla service ci kenn sax ndax soxlawul service waaye day wan doomu aadama ne maanaam lenn lu ne dana ko wutal lu koy firndeel ba bu ëllëgee doomu aadama du am lay moo tax mu am malaayka yoo xam ne ñii daf leen def ñu yenu arash am ñoo xam ne daf leen dénk àjjana ñu yor ko am ñoo xam ne sawara am kum dénk taw bi am kum dénk xam nga muy reye am kum dénk di ko doxale digganteem ak yonente yi ak nit ñu baax ñi ñuy dem muy jibril kenn ku nekk ñu ne mu am service bu mu leen jox waaw am ñoo xam ne daf leen di bindloo li nga xam ne moom la doomu aadama di def am ñoo xam ne daf leen a yóbbu ci bàmmeel yi ñu toog di xaar ku faatu boo duggee ñu interroger la ci biir malaayka yooyu nag nit ki day gëm rek ne malaayka yi am nañ waaye fukki malaayka yi moom nit ki daf leen a war a xam mooy jibril mikaayil israfil asrail ñooñu da nga leen a war a xam malik xam ridwaan malik moo yor sawara ridwaan moo yor àjjana munkir ak nakir ñoom ñoo nekk ci bàmmeel yi raqib ak atiid ñooy bind ñoo nekk ci mbaggum ndeyjooram kenn ku nekk di bind li fi nekk fukki malaayka yooyu moom nit ki daf leen a war a xam waaw yeneen yi ci des nag da ngay gëm ne am nañ rek am nañ nag yeneen am na ñoo xam ne maanaam aras ñoom ñoo ko yem moom la Sëñ Tuubaa di wax naan am malasina yaxmiluuna al arsha fa adduhum xaaun waqtal batsha fadat wa yaa ilu wa dat fa yaa ilu wa sat fa yaa ilu wa at ma yaa ilu wa kam ka yaa ilu wa sam ka yaa ilu wa sas ma yaa ilu wa sanj yaa ilu xaafis waa laysa yamuutu abada xatta yara wa sujjiraan maqaada juróom-ñetti malayka yi nga xam ne ñooy xamalatul xar Sëñ Tuubaa day wax ne ku xam seen tur
boo faatoo da nga texee da nga fekk sa bari ñu dugal ko ci àjjana ku mokkal seen tur waaye loolu bokkut ak li nga xam ne moom la lislaam di jàngale di wane ne maanaam fukk yi kon dañ leen war a xam kon malaayika dañ leen war a bokk ci ñu gëm waaye wakkut bi haadin yàlla it da ngay war a gëm ne am na ay téere yoo xam ne daf koo wàccee ci ay yonentam téere yu bari lañ nag ni nga xam ne alxuraan benn téere la ci am na yeneen téere ndax injil am na tawret am na sabur am na alxuraan am muy ñeent waaye am na yeneen téeméeri téere yoo xamante ne wàccee na ko ci ay yonent téeméeri téere yu njëkk yooyu bi mu andee sabur ak furxaan ak injil ñoom ñoo doon saman fat ni mu téeméeri téere yi jàlloon ñoom ñetti téere yooyu alxuraan bi mu dikk mu boole ñetti téere yooyu ak téeméeri téere yooyu mu doonaat beneen saman fat ni beneen résumé boo xam ne ñoom ñëpp dañu duggaat ci biir alxuraan folli téere yooyu waaye bu fekkente ne téere yooyu walaa balatul tam ci suñ jamono ji du tee ñu gëm ne lu amoon la ba noppi ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne dañ ko war a gëm ci lislaam muy téeméeri téere ak ñeent fukki téere yi lañ jox aadama juróom fukki téere yi ñu jox ko Cheikh mi nga xam ne mooy doomi yonent yàlla aadama bu ko defee muy 60 ñu jox Idrissa 30 yonent yàlla Idrissa jox Seydina Ibrahima 10 bu ko defee loolu boo ko boolee mu doon téeméer nga boole ci Zabur mi ñu joxoon Daoud ak Tawret mi ñu joxoon Moussa ak Injil mi ñu joxoon yonent yàlla Isa ak alxuraan mi ñu jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk téeméeri téere ak ñeent 104 kon téere yi gëm leen tam dafay war loolu mooy tax boo gisee nit mu yor ab injil ne la ci la nekk yow da ngay xam ne injil am na ndax bi mu yor bu baax bi la wala du bu baax bi nag loolu moom beneen affaire bi waaye da ngay xam ne yow injil bu baax bu ñu wàccee woon ci Isa moom am na moom waaw ak bu ñu wàccee woon ci Moussa bu ñu ko falsifié nag ba bind ci leneen wala ñu soppi ko loolu seen diggante ak yàlla waaw waaye yow da ngay xam ne bu baax bi moom amoon na original bi moom amoon ndax bii waa ji yor la wala du moom nag ah loolu moom affaire am moom waaw kon boobu ci la bokk yàlla malaayika yi téere yi waaye ak yonent yi itam gëm ne yàlla moo yónni yonent yëpp yi nga xam ne ñoo fi ñëw li taxoon mu koy def itam mooy doomu aadama yàlla daf ko bindoon yóbbu ko àjjana ne ko dëkk fi mu nekk fa ba mu yàgg mu tooñ fa seytaane di ko man-manee ba mu def fa loo xam ne bokkut ak la ko yàlla digaloon moom dañ ko ne woon nekkal ci lu la neex benn interdiction donc lañ ko defoon ne ko nangam lekk ci garab donc lañ ko tere woon genn garab lañ ko tere woon li ci des lépp lu la neex def amul ndigal amul leneen julli wóoroo di ko ci dara waaye yow daal nekkal fii ci àjjana di noos garab gi bu ko laal léegi nag seytaane di leen manee bañ lekk ca garab ga biñ lekkee ca garab ga nag léegi ñu andi leen ci àddina biñ leen andee ci àddina nag jox leen ay ndigal ak ay tere ñu war koo def faaw yàlla ngir mu yërmandeem ci digganteem ak doomu aadama mu di ko mottali yërëm gu mu ko yërëm a tax waxtu wu nekk mu yebalal ko benn yonent mu dikk di la wax ci li nga war a nekk lu mu doon di ko def buñ tooga ba mu yàgg njàng mu njëkk ma far mu dikkaat yebal keneen ne ko waxal nit ñi nañ jaamu yàlla nañ gëm yàlla wax bu doon laa wala tusriku bi shay'an nit ñi nañ gëm yàlla te jaamu ko te bañ koo bokkaale di ko def ba ñetti téeméer ak fukki yonent ak ñaar ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk mu nekk ñetti téeméer ak fukk ak ñett mu ëndaale li des ci xam ne fii ba àddina di tukki am njàngaleem mën naa couvrir li des ci àddina ñu jox ko alxuraan mu andi ko kon yonent yooyu yërmande la joo xam ne yàlla daf koy def ngir doomu aadama bañ a am aw lay yoo xam ne daf naan lislaam agsiwul ci man wala diine agsiwul ci man ñoom yonent yooyu nag li ñuy bari ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy woote la tàmbalee ci aadama mi yàlla jëkk a bind xam nga yàlla bu fekkoon dafa bind aadama yebal ko ci àddina mu am fi ay doom nekkul ab yonent nekkul ci diine ba mu gis ne nit a ngi bëgg a yàqu mu doog ko yebal ab yonent kon day mel ne logique du am ci diine waaye yàlla aadama mi mu njëkk a bind moom la njëkk a def ab yonent yebal ko ci boppam ne ko del fàttali ko sa bopp ne yow ci sa bopp ab yonent nga ci sa bopp ba noppi bind ci moom awa muy soxnaam mu yebal ko ci soxnaam
ñu am ay doom mu yebal ko ci ay doom mission boobu nag message boobu nga xam ne moom la aadama yoroon moo ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amuñu dara lu ñu wóote mooy wax bu doon laa wala tusriku bihi shay'an jaamu yàlla gëm yàlla jaamu yàlla te bañ koo bokkaale loolu nag boo ko tasee foo mën a dem ci àddina mooy diine na ko aadama doon defee nag ak ni ba bi ak si yonent bi pratique yi mën naa wuute lool recommandation yi mën naa wuute ndigal yi mën naa wuute lépp mën naa wuute ndax am na jamono yoo xamante ne nii bokk ak nit ndey ak baay ba noppi nga takk ko soxna araamul woon nit a toll foofu diina toll foofu waaye biñu demee ba doomu aadama agsi fii mu agsi ci jamono yonent bi sallallahu day mujj lenn li mu am yoo xam ne dañ koy xaraamal ci seen diggante waaye loolu lépp coobare suñu borom la yàlla moom da ngay xam ne moom maanaam lépp moo ko bind moo doxale noonu àddina moo tax nit ñëpp boo leen boole ñoom ñëpp ñu delluwaat ci biir aadama xam-xam yëpp boo leen boolewaatee ñu delluwaat ci biir aadama wa allama aadama al asmaa kullaha waaw am na ñuy wax sax ne looloo tax nit maanaam boo ko jàngaloo ko daanaka da nga ko fàttali loo xam ne mi ngi woon ci biiram nekk ci biiram da nga koy fàttali rek mu fàttaliku waaw waaye kenn jàngalul kenn dara waaw enseigner c'est rappeler quelque chose oublié waaye kenn enseigné wul kenn dara kon gëm yàlla gëm malaayka yi gëm téere yi gëm yonente yi ne ndawi yàlla lañ waaye nag gëm itam bis penc gëm ne maanaam àddina dana jeex yowmal xiyam taxaw loolu tam dafa loolu sax li ko jiitu mooy gëmub dogal bu neex ak bu naqari ndax ci àddina lañ nekk te fi la dogal yi nekk gëm ne ab dogal bu neexee ak bu naqaree lépp ci yàlla la jóge ab julli daf ko war a xam te gëm ko te xam ne amul dara luy xew lu dul na ci suñu borom la jóge dara rek waaw wenn fepp suuf yu gën a tuuti ci àddina mënta déplacé wu lu toll na yootaa fekk moromam fepp suufam lu dul ne dafa soob suñu borom te moo ko def waaw kon gëm ab dogal bu neex ak bu naqari loolu dafa bokk ci li nga xam ne ab jullit daf ko war a gëm ñu nga doog a àgg nag ci bi ko juróom-benneel muy gëm bis penc ne nit lu yàgg dana ma sa faatu te yàlla dana ma sa taxawal yomal xiyam ñu woo nit ñi ñu dikk ñu àtt leen ci jëf yi nga xam ne moom lañ doon jëf ci kaw suuf kon juróom-benn yooyu mooy ponki ngëm buñ la ko laajee neel mooy gëm yàlla gëm malaayika yi gëm yonent yi gëm téere yi gëmu dogal bu neex ak bu naqari waaye gëm ne bis penc am na waaw lii école bi nga xamante ne mooy école gëm bi nga xam ne al ashari yi lañ koy tuddee moom loolu la jàngale te ci la Serigne Touba nekk ci la Alaaji Malik nekk ahlu sunna ñëpp ci loolu lañ nekk waaw am na nag yeneen école yoo xam ne dañuy jàngale gëm yàlla yoo xam ne bokkuñu ak ashari yi Maturidiya am na leneen lu ñuy wax Shi'a ak yeneen waaye yooyu ba léegi bokkuñu ak ashari yi moom moo ci gën a wér ndax am na yeneen yoo xam ne li ñuy jàngalee ci yàlla bokkut ak ñun nañ ko gëmee waaw ndax am na ñoo xam ne aleykum salaam am na ñoo xam ne dañuy jàngale yàlla mu doon koo xamante ne daa amul loxo toog ci ab siège yorub tànk xam nga am na ci yoo xamante ne boo ko xoolee sax dañ koy humaniser tellement maanaam yàlla dafa mel daanaka benn waay la rek waaw mën nañ koo sant sax njaay daanaka mbaa jóg waaw kon loolu bokkut ak ndax yàlla dafa wax ci alquran ne laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir maanaam yàlla lépp loo xalaat ba jàpp ne yàlla noonu la war a mel nee nañ keroog loola la yàlla gën a wuuteel fa la nga xalaat ba jàpp loo togg ci sam xel rek ak loo rëyum xel ak loo mën a xalaat na loo xalaat ba yaakaar ne yàlla noonu la war a mel rek loolu laa gën a wuuteeg yàlla far laysa kamislihi shay'un waaw yàlla dara melul ni moom kenn mës ta gis lu mel ne moom kenn mës koo dégg kenn xamu ko sax nag am xel mënu koo xalaat mënu koo takk yàlla daal mooy yàlla waaw loolu nag boo demoon ba dugg ci biir détails yi ba àgg ci mooy bokku doos da nga gën a waar ci suñu borom waaw ndax koo xam ne nekkul ci kaw dara tiimu ko warul dara waru ko xam nga xamee sul fu mu tàmbalee xamee sul fu mu yem xamuñu nu mu mel mu daal subhanahu wa taala waaw kon yooyu mooy juróom-benn ponk yooyu nag bi ci njëkk muy gëm suñu borom
sëriñ bi dafa wax ne nit ki dafa war a gëm ne maanaam amuk yàlla lu wér a wér la loo xam ne benn doomu aadama waru ko werante wa huwa xadimun maa lahu bidaaya yàlla moo fi jiitu lépp ndax amul fu mu tàmbalee amul fu mu tàmbalee xam lu amul fu mu tàmbalee nag lu naqaree xalaat ci am xel la am na yoo xam ne ku koy xalaat ci tawhid bu wutul mën ngaa dem yàgg sax nga murtat nga weddi far amul loo xam ne am na te amul fu mu tàmbalee ah wasoo baqaa it maa lahu nihaaya xam nga yàlla itam maanaam bu lépp jeexee yàlla doo nga fi des loolu sax moo gën a yomba jàpp ci am xel ndax nit mën naa gis dara am xelam jàpp ne lii kat mën naa bañ a jeex waaye lu amul du tàmbali moom loolu moom dafa ëpp am xel moom waaye kon yàlla moo fi jiitu lépp tàmbaliwul fenn te moo fi des bu lépp jeexee te moom amul fenn fu mu yem waaye wa soo xilafin lil bariyati maa maanaam lépp loo mas a gis mbaa nga mas ko dégg moom laa doon wax léegi rek loola lu wuuteeg yàlla niroowut ak dara ci li nga gis ndax lépp lu nit gis mbaa mu xam ko rek mbindeefum yàlla la te yàlla bokkut ak li mu bind dara moom waaw waaye wa soo xinan bi nafsihi koo xam ne la itam maanaam doyloo na bopp am na autosuffisance ba nga xam ne soxlawul kenn moom dong moo soxlawul kenn soxlawul dara soxlawul fenn te ñëpp ak lépp ak fépp soxla woo ko moom suñu borom waaw yàlla lu ne soxla na ko ku ne soxla na ko fu ne soxla na ko ndax ku ne ak fu ne ak lu ne yàllaa ko fa def te moom dara ci yooyu def ko fa mu nekk te bindul boppam itam nag waaw kon yàlla dafa autonome autosuffisant la def soxlawul dara kenn te kenn ku ne la nga soxla moo la koy jox ñëpp a ko soxla woo moo tax mu tudd as-samad waaw mooy koo xam ne ñëpp a ko aajowoo te moom aajowul kenn waaw wa waahidun maa indahu min thani kenn la koo xam ne amul kenn ku ko ñaareel amul dara lu ko ñaareel amul fenn fu ko ñaareel dara moom képp kese rek léeg-léeg sax nga dégg ñu ci boole dong te dong waaye nag dong baaxul ci tawhid ndax yàlla dong deesu ko wax ndax dong baatub xeebeel la ci wolof moo tax yàlla kenn du ko wax yàlla dong kenn du ko wax ndax dong moom xeebeel su jëm woon su ma doon wax naan Ablaye bii dong Ablaye dama ko ragal Ablaye bii dong dama koo xeeb moo tax dong kenn du ko wax ci suñu borom mën nga wax képp mën nga wax rek mën nga wax kese waaw waaye dong kenn du ko wax ci suñu borom yàlla dong kenn du ko wax waaw maanaam noonu mu mel nag nga xam ne amul kenn ku ko ñaareel yàlla ci ni mu mel du ci jëmmam du ci aw meloom du ci jëfam ndax yàlla jëmmam dara melul ne moom jëfam itam aw meloom itam moom dong moo ni mel jëfam it moom dong moo ni mel moom moo mën a jëfe ni muy jëfe xam ne yàlla borom kàttan la loolu itam lu mat a gëm ci yàlla la ne yàlla borom kàttan la goo xam ne maanaam tëliwul dara ndax ala kulli shay'in qadir la waaw waaye borom nammee la itam maanaam yàlla du def dara lu dul ne daf koo namm loolu day exclure li ñu tuddee hasard maanaam dara lu jékki-jékki rek tombé noonu amul lépp lu am rek fépp suuf bi gën a néew sax bu déplacé woo da nga xam ne volonté wu yàlla la akul nammeelam moo tax mu déplacé woo waaye dara mënta def dara lu dul ne yàlla daf koo namm te xamoon ko ba noppi kon hasard dañ ko exclure daray hasard amul ci àddina xam ne maanaam borom yàlla aalim la maanaam lépp loo xamante ne ni am na yàlla xam na ko waaye yàlla daf koo xam na mu nekkee xam nga nit bu dee xam dara daf koy xam ci genn anam gu superficiel xam ne benn partie bi dong la ci gis ndax sëriñ si la mi fi mu ne rek mën na maa jàkkaaroog moom fii ne di xool dënn bi nii waaye ginnaaw gisuma ko xam nga kon fi ne nii mën naa ko gis nii xam dënd bi te du ma xam gannaaw mën naa koo xool nii ci biti gis ko nii waaye biir bi li nekk ci biir xaw ma ko yàlla nag lu nekk nam amee la ko xamee ndax lenn lu ne fa mu nekk yàllaa ko bind te moo ko fa def kon lenn lu nekk moom nam am la ko nam amee rek la ko xamee kon dara ump ko moom yàlla moo tax mënta umpale moom yàlla ñu wax ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ko waxoon ne yàlla am naa lu yàlla amul mën naa lu yàlla mënul ñu ne ko lan la
mu ne man umpale naa te mën na maa wuute c'est-à-dire dara mën naa xew fii du ma fi nekk ma wuute ko te yàlla mënut loolu am naa lu yàlla amul tamit mooy am naa ndey ak baay te yàlla amu ko kon xam ne suñ borom xam-xamam lépp la xam te lenn lu ne nam amee la ko xam xayaatun xam ne yàlla it nit la koo xam ne xayyu la tudd moom day dund goo xamante ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te lenn luy dund lu ne yàllaa ko jox la muy dundi waaye loola bis dana ñëw yàlla rocc ko ndax ba kul nafsin sa'iqatul mawt lenn lu nekk yàllaa cay branché la koy dundal bis dana ñëw mu roppi ko ba mu dee ba xam ne loolu amatul waaye yàlla moom ak dundam mooy loo xam ne ni moom mooy dëgg-dëgg dund sam yàlla sami'un la maanaam day dégg te lépp lay dégg xam nga boo seetoon sànq leen bi gën a tuuti ci àddina di dox ci xur wala jobbaxtalul montagne bi gën a kawe ci àddina wala xur wa gën a suufe ci àddina tànkam yooyu muy dox nga xam ne doomu aadama mënta àgg ci di dégg bruit boobu nopp kese mën koo dégg loolu mook barigo bu daanu wala musique buy tëgg ni ñuy xumbe ñooyam ci yàlla waaw amu ci lu gën a suufe ci yàlla lu ñaan lii suufe na ba mën koo dégg nii wala lii xumb na ba mën koo dégg na li ab dégg ma toll foofu loolu misaal rek la ci waaye wees na foofu waaye basar yàlla day koo xam ne maanaam lu am loo xamante ne ni yàlla nekkul di ko gis amul day gis biir gis bitti lenn lu nekk mu di ko gis fa mu nekk lépp nag waaw kalaam la kalim la ndax yàlla day wax ndax yàlla wax naag ay malaayika wax naag ay yonent kon borom kàddu la koy wax waaye nag ca nam yàlla ca suñ borom ndax dégg gi ak gis gi ak xam gi ñun ci xelum doomu aadama lañ ko mën a xame ndax ñun dañuy wax di dégg di gis waaye yàlla dafa am dégg ak gis ak xam-xam boo xam ne mooy yàlla ci moom boo xam ne bokkut ak ñun bi xam ñun waaw kon borom kàddu la boo xamante ne day wax ndax alxuraan ay waxam waaw yooyu dañuy ay meloy suñu borom yoo xam ne maanaam dafa ànd ak jëmmam yii nag xam nga buñ nee yàlla am na kàttan xudra kon yàlla xaadirun la ndax dafa am ay melo yoo xamante ne mënta beru moom dong ndax Ablaye mii su ma nee Ablaye dafa xiif bi mënuñu ko séparer ak Ablaye ndax xiif dafa nekk lu abstrait loo xam ne bu Ablaye amul xiif du mën a beru nel yooyu abstrait lañu xiif bi kenn mënu ko séparer teg fële Ablaye nekk fële Ablaye am xiif am nekk ci biiram ñu xam ko ñu ne Ablaye dafa xiif Ablaye ne damaa xiif ñu xam ne dafa xiif ñu ne Ablaye dafa xiif waaye diggante xiif bi moom mënta exposé wu ne la bu jëmm amul xiif bi mënta am yooyu nag day am ay yu mel noonu yoo xam ne nii par exemple lu mel ne xam-xam bi ak dund gi ak gis gi muy gis ak dégg gi muy dégg wax ji muy wax yooyu day yoo xam ne kenn mënu ko séparé ak jëmmi suñu borom loolu ci yi nekk ci biir suñu borom waaw kon yii dafa doon ay melo yoo xam ne daa nekk suñu borom contraire yi melo yii nag dafa jomb yàlla xam nga yii mu lim fii ñaar fukki melo la ñaar fukki melo yii seeni contraire dafa jomb am ci yàlla seeni contraire yelloowul ci suñu borom moo tax mu ne maanaam kon bi ci jiitu mooy ndegam nee na la am na kon xam nga ñàkk amul yàlla moom day dàqu moom comme yàlla existe na son inexistence loolu day dàqu loolu moo mënta nekk ndax loolu day jomb yàlla buñ ne laa yàlla yemul fenn tàmbulewul fenn yemul fenn mooy kon maanaam sosu day daal di dàqu waaw sosu mooy loo xamante ne am na fu mu commencé am na fu mu yem ndax lu am fu mu commencé rek am fu mu yem te yàlla commencé wul fenn te yemul fenn waaw kon buñ ne laa yàlla yemul fenn mooy ak jeexam ak jeex day dàqu ci yàlla waaw loo xam ne ak jeex
day dàq ci yàlla ndax yàlla loolu yàlla wut ak yàlla ndax nee na man la ne yàlla yemul fenn xudóos mooy sosu kon ak xudóos mooy sosu kon sosu yelluwul ci yàlla jombale nañ ko yàlla ndax moom tàmbaliwul fenn moo tax ku tàmbalewul fenn sosu day dàq ci yow ku yemul fenn jeex day dàq ci yow day jomb ci yàlla tamaasulul mooy mu niroog dara loolu itam dafa jomb yàlla ndax yàlla niroowut ak dara iftixaar mooy moom ci boppam yàlla mu soxlawoo kenn wala mu soxlawoo lenn ndax waxoon na fee ne la autosuffisant la autonome la kon moom bu dee am soxla ci kenn wala muy am soxla ci loolu tam neen dafa jomb ci yàlla di am soxla ci kenn wala mu ci leen taxaddud moom itam mooy maanaam limu mooy ñu naan yàlla numéro 1 yàlla numéro 2 ak numéro 3 ndegam nee na la woon kenn la te amul kenn ku ko ñaareel kon moom mënatu la am 2 3 4 loolu day jomb ci moom aj sun nee na la woon xaadirun ala kulli shay'in la yàlla tëliwul dara mën na lépp kon maanaam mu lottu ci def dara lu ñu naan yàlla mënu ko mënta am loolu tam day jomb ci moom karaaxatul mooy maanaam dara jékki-jékki rek rëcc rek am loolu itam mënta nekk ndax nee na ñoom fee hasard amul ndax lu am lu ne yàlla ko def kon dara jékki-jékki nii xew rek te fekk yàlla xamu ko mbaa mu neex ko mbaa mu dogal ko loolu mënta nekk kon hasard day jomb ci yàlla samam mooy tëx ndax nee na la woon yàlla day dégg te lépp lay dégg te lenn lu nekk bruit bu ne moo ko créé te nam amee na koy dégg kon maanaam yàlla am lu xew wala ñu naan yàlla dafa tëx loolu dafa jomb ci yàlla jaxlul maanaam am loo xam ne yàlla daf ko ignoré loolu mënta nekk ndax waxoon nañ la na aalim la maanaam xam na lépp te lenn lu nekk nam amee la ko xam kon yàlla maanaam am loo xamante ne dafa am te yàlla xamu ko loolu day jomb ci yàlla mawtun faatu day jomb ci moom ndax xayyun la maanaam dund la dund goo xamante ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem ndax mook dund gi mook jëmam jiyaan waxam man yàlla it waxoon nañ la ne maanaam lépp lay gis te lenn lu ne fa mu nekk nam fa nekk la koy gisee kon gumba day jomb ci yàlla bakam maanaam mu lu ba mënta wax ndax waxoon nañ ne dana wax te wax nga yàllu ca moom ndax boobu sax doomu aadama mënu koo xam waaye lu kon ba mënta wax loolu day jomb ci suñu borom waaw wa kawnuhu aajisan aw asama aw kaarihan aw jahilan aw ahama aw mayitan subhanahu aw akma si mustahilatun ala rabbi sama yii mu wax nii dafa ne yooyu dafa jomb ci suñu borom maanaam suñu borom jomb na ak yu suufe yii nga xam ne mën naa dal keneen ku dul moom mu koy dal moom suñu borom moo tax mu ne wa annahu subhanahu la yajibu alayhi shay'un bal li fadlin yahabu fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi haqqihi ajis ko fital afka daliluna ala tihil ashirina bayantuhu fi xayri sa tabiyina li anna dal kitaabi su taqaddumi alal kabiri kashif mun bahim nee na nag na nga xam ne suñu borom ci boppam day koo xamante ne dara waru ko xam nga dégg nga dégg sax koo xam dana suñu borom daa waroon na nangam loolu kenn du ko wax ndax yàlla dara waru koo dawal dara waru ko yàlla dara lépp lu mu def daf ko def ci ngëneelam ak coobareem ak xam-xam ak bëgg-bëggam waaye yàlla moom dara waru dara yàlla amul dem war waaw moo tax mu ne fa fex li kulli mumkin wa tarka fi yàqi ajis ko fital afka maanaam bind nit ak mu bañ a am ak bañ koo bind ñoo yem ci suñu borom waaw yàlla ñii mu bind ñëpp ak àddina si mu bind gi mu ko bind ak mu bañoon koo bind ñoo yem ci moom kepp waaw ndax moom amu ci benn intérêt te dara waru ko moo tax def dara ak bañ a def dara ñoo yem ci yàlla ndax moom dara waru ko ak loola lu mu am solo ci nit ñi nag ak lu mu rëy ñoo yem ci yàlla def ga ak ñàkk kaa def ñoo yem ci yàlla dara waru ko moo tax mu ne ci melo yii nga xam ne moom la yàlla moom la lim fii
mu ne leeraloon naa ko ci beneen téere bu dul bii ndax téere bii day téere boo xamante ne bu ñuy jàng mën nañ ca tàmbalee bala ñoo àgg ci téere bu mag ba téere bu mag ba mi ngi ci tudd alkaashiful min baax mi ngi ci tudd kii Mawaahibul Quddus ca la leerale yëpp détails yi ci la ko indee la téere tawhid la boo xam ne boobu moom tawhid kese lay jàng ci la indee détails yi yëpp ci la ko indi kon loolu mooy li nga xamante ne moo jëm ci wàllu gëm ci li nga xamante ne moo aju ci suñu borom ndax juróom-benn yooyu moo waxoon daf ko reprendre benn bu nekk mu wax la lañ ci war a gëm lu mu doon kon tey jël bu njëkk bi rek lañ jël muy suñu borom buñ dikkaatee beneen kon danañ wax ci li nga xamante ne moo jëm ci malayka yi ak liñ ci war a gëm ak li ci aju